maanaam ci gàttal musique bi dafa doxatul mais da nga koo bàyyi wala bàyyiwoo. non mu ngi dox tey la xam nga métier bi. mi ngi dox ci ñenn ñi xam nga léegi art dafa bëri góor jigéen. xam nga bëri ay boy yoo xamante ni presque mën naa leen tuddee ay doomu xaram. parce que dañuy yàq métier bi. ni ñu yàqee métier bi mooy ku ci deful affaire góor jigéen rek pour yow sa art du dem. il faut ñu rocc tuñ xam nga xeesal ba takk ay jaaroo xam nga di wax di biiñ di war mbiic di def affaire yooyu. xam nga dafa bëri ay maanaam ñooñu dañoo nekk ci école formation des homosexuels lañ def art léegi. waaw majeure partie. loolu ci réew mi la nekk wala. bon xam nga Sénégal laa nekk. man Sénégal laa gis ni moo fi am. da ngaa gis école formation boobu. non xam nga école formation des homosexuels su ma ko waxee mooy dafa am ñi nga xamante ni dañuy profité ci art bi di def ñoom pour ñoom bu nekkul góor jigéen wala nekkunu ay doomi xaram duñu mën a nekk artiste duñu ko def maanaam seen talent doyul. il faut ñu sàppali ko ak beneen mode muy affaire homosexuel wala ay kii. xam nga noonu moo tax man aar maa ngi koy bëgg ba léegi parce que kilifa yi ñu ngi ci aar. am na ay kilifa yu tukkal. doo leen dégg ci yooyu. ku mel ni Youssou Ndour référence la mi ngi tukkal ku mel ni tey jii Aline Mbaye Nder ay ñeneen ak ñeneen ñu ma tudd ak ñu ma tuddul boo yooyu ñu ngi toj ay El Hadj Keita suma frère maa ngi koy nuyu. Tarba Baye Fall bi ñooñu amee am na majeure partie ci ñoom ña xamante ni bon bu nu deful affaire homosexuelle seen art du dem. ci homosexuel bi la ñuy téye ba tey parce que tu as osé citer ay tour cité nga ci Sanex. Wally Ballago Seck ci wàllum way. cité nga ko ci ak Pape Cheikh Diallo wàllum animation. ak ñoom Zozo. loolu foo ko teg da ngeen a gis wala da nga ci am preuve wala lu leer. non tey jii bu fekkee ni Wally bon gisuma ko mu def loolu te xam naa ni bu fekkee Wally la mosuma koo cité. waaw Wally moom mosuma koo tudd ci affaire yooyu parce que gisuma ko. yaa ngi dégg ñi ma cité woon ñi nga xamante ni ñoo demoon Amérique encore une fois nekk ak Pape Mbaye góor jigéen. dama ne man sàcckat ak receveur lan mooy seen différence. dégg nga ma est-ce que. sàcckat ak receveur. waaw. amul différence parce que man maay sàcc. yaa ngi dégg su ma ñëwee yow yaay jënd. amul différence ma ne kuy jàppale góor jigéen nga. xoolal kulluhum ñoom ñëpp képp kuy dem di défendre góor jigéen wala nga koy conseiller wala ngay ànd ak moom doomu xaraam nga comme moom tu es un homosexuel cassé. Sanex nee na yow mi xanaa gisoo sa bopp parce que ngay wax góor jigéen te yow da nga nooy. waaw ban daje ma ak moom. bu mu dajee dina xam damaa nooy wala damaa dëgër. fan ngeen di daje. non xam nga tey Sanex man sama mën naa ne sama maestro la sama doyen la sama maanaam sama kilifa la ci li muy def mais man fi ma waxee mooy faut pas ñuy favoriser góor jigéen yi en tant que kilifa bu toll ni moom. est-ce que dégg nga li ma la wax bu kenn mer nañ déglu kàddu yi may wax bu mu ka xamante ni école nga Sénégal wala nga nekk référence ba xamante ni boo yi def aar dañ la bëgg yow da nga nekk exemplaire ba xamante ni waroo favoriser góor jigéen ba nan mooy favoriser bi ku la waxati dara bu ko tontu dimbali ma ku la waxati nangam yaa ngi koy jox ay conseil beneen bi stop mooy man bu ma nekkee quelqu'un du ma nangu sama image di takkaloo ak homosexuel est-ce que yaa may dégg leer na mbaa waaw man Sanex bon lu mu ma mënti wax amul problème mais li ma war a wax ñi may waxal Sanex a ci gën a ndaw man ku ma xam Roubé damay waxat ñu ko ëpp capacité. mais Roubé tax muy def loolu buzz la bëgg wala parce que li ngay wax tegoo ko fenn. parce que saa boo wax yaa ngi jël kàddu gu ñaaw di ko teg maanaam ay saaga ndey. et tout ça est-ce que yaa ngi xaar xale yi lay seetaan ak kilifa diine yi. da ngeen di bàyyi xel. non tey boo déggee ñu ne Roubé dafay saaga man léegi bàyyi naa sax ay saaga ak yooyu parce que bari naa ay artistes yu fi tàkk tey. seen commencement ay sketch yu ñu doon def wala ay théâtre da nga doon dégg ñu naan diw day saaga mën nga see cité. am déet ba ci ki ngay wax léegi nii waaw. ay commencement théâtre da nga doon dégg ñu ne day saaga tey waaju baax da ngay dégg mu naan ngëj te ngëj mooy vrai saaga c'est wolof waaw ngëj saaga la yaa ngi dégg vrai saaga wolof mais loolu pour man déggin wala te man ba tey du ma nekkuma kuy saaga c'est que moo yi may wax mooy kodew xam nga su ma nee tey ma dégg sa ndey da ngay defee ni dëgg ay yooyu ma dégg sa ndey laay wax dégg sa ndey. déet yaa ngi saaga. yow da nga ma saaga yaa ngi déet dama ne dégg sa. may dégg laa dégg sa ndey.
ab ndey xam nga ndey mooy lan. ndey si biir nopp lay nekk. ma ne est-ce que yaa ngi dégg sa man la dégg sa ndey mooy ab ndey est-ce que yaa ngi dégg ndey bi ma la ba war a déy mais bu ma nee la dégg sa ndey. da ngay defee ni dama laa saaga. mais loolu lay nduru. waaw mais parce que du wolof tey jii dégg ci sa ndey sax mën naa la ko wax maanaam bu nee la dégg ci sa ndey da ngaa war a wax jërëjëf. lu tax ma naan jërëjëf. xamul tax parce que ku ne bëgg na dëgg ci sa ndey man de dégg rek laa bëgg sama ndey dëgg waaye bëggoo ci sa ndey ci ay caaxaan. waaw kon bu nee la dégg sa ndey wala dëgg ci sa yaay. da nga naan waaw dëgg ci sama yaay waaye du ay fen sama yaay. mais nag nit ñi saaga lañ ko jàppee. mais man nag xam nga t'en fais pas du ma nekk di leeral ak yooyu damay bàyyi si biir rek parce que. mais da ngaa war a leeral pour seetal sa image. kenn du leeral yoon wi nga jëm. pour lan. xam nga parce que Sénégal bëgguñu yooyu bëgguñu ay kuy yoxee kuy def ay affaire rek ay yooyu xam nga man dama nekk doomu aadama ba xamante ni damay liggéey sama sommet laa nekk faw ma de. waaw non foofu ma parce que même ay aadamo bi ñu génnee di ma saaga ak yooyu nit ñi ngi wax da nga war a dugg da nga war a demaat tontu ko da nga war a defaat nangam man nekk ma foofu aadamo day fo waaw dafay fo parce que man gisuma lu mu réagir ci li muy def. waaw xam nga. parce que mënul nekk foofu mu nekk boo ko gisee yéen a ko sarax. yaa ngi dégg. te mu am na nga xamante ne bu ñu demoon Kaaba tey taluñu li muy def. nekk di saaga ay nit di def ay affaire te moom ku ne xam ne moom du nit ko xamante ni correct na. yaa ngi dégg moom jaam lay nuróol au fait. xam nga waaw non c'est vrai dama ñuy waxtaan rek moo tax man du ma wax ci ay mbiram quoi. considéré wu ma ko comme nit ka xamante ni sa yaay bi la sukk jur moo génn ne Adamo bàyyi saaga yi ngir yàlla ak jur gi ma la jur mu dëgër koo bokkalul ndey bokkaloo bàyyi génn ne la bàyyil saaga yi nga bàyyi ko ana respect ci waajur moo tax imbécile yooyu man duma léegi nan nga gisee Adamo yu muy def que di xaawi sutura doomu aadama yi ak jigéen ñi yow lan nga ci wax. Adamo si boppam mooy doome xaram. première catégorie pour yow am na ñu nekk ci suuf parce que vidéo yooyu doo mën a nekk fi nga nekk di am vidéo Sénégal yaa quelque chose qui cloche. waaw dañuy Sénégal xam nga dafa am norme yu si nekk mooy yàqante. mooy devise Sénégal devise Sénégal dafa changé bu yàgg. léegi devise Sénégal mooy yàqante. du ma dem kenn du dem du ma nangu ku ma raw koy lijjanti te xamaloo ko dara nga sosal ko. bari nañu am nañu bari ci àdduna bi du ñu set ba ilaa yawmil diin te li leen waxal lépp ay fen la. léegi nag yow bu fekkee ni yàqamti nga sa nawle yàqule. kooku boo gisee lu toll ni talfata buntu boo jaar pour yàqal ko xam nga doo hésité. te vidéo yi liy jël di ko joxaat Adamo mu koy tegaat am na benn maire bu ñu fi wane temps yi xaw ma maire Falloon gaañu na sax dégg naa. waaw waaw mais bi après mais loolu xajul ci boppam. boobu gàcce moo am ay doom yu mag doom yaa nga États-Unis doom yi danoo woo saawaay di wax bay jooy saawaay ne leen waaw après mu def beneen affaire cenc teg ko. maire bi daa mujjee gaañu sax. xam nga loolu rafetul te moom yi muy wane ci nit ñi yëpp mi ngi ci moom. Adamo day sol nga baal ma nu mu tudd. kalasoo kase di tëyëq ak koyam boobu di mel ni sipax kooku moom. gërëmoo ni ko Pape Mbaye di waxee gërëmoo. non kooku moom la ñu war a xaw ma nu ñu ko war a def noonu. Badou. imbécile pire la y a quelque chose peut-être que day fay nit parce que moom instant ci loolu la teg. fayul kenn. nit ñi ñooy jël vidéo yi di yàq nit ñi nan bàyyi gis nga Adamo mi nit ñi ñoo ko favoriser buñ nekkoon arrêté léegi mu arrêté parce que buñ ko joxatul vidéo seetaatuñu ay xam nga sénégalais dëgg la nag bëgguñu ku ñi ngi wax ay roube dafay saaga dafay vulgaire mais booy boobu moo ma gën a vulgaire te yi muy wax xam nga man dama lay conseiller sax nga déggaale ay wax nga teg ko saaga te du saaga parce que man mosoo waaw man sama vidéo nañ teg benn léegi si plateau bi amul benn vidéo bu ma lay wax te du ma ci jaarale message parce que toujours maa ngi wax ni bu leen def lii baaxul jigéen buy def lii baaxul góor buy def nangam sama tous les vidéos nag boo déglu te amul conseil boo ñëwee ma jox la lu la neex. parce que man message bi laay bëgg mu jàll ba gros mots yi sax day ëpp pour nga prêter attention ci li may wax. mais ñii duñ dégg conseil saaga yi ak insulte ba wax ju ñaaw ji la ñuy gën a dégg. non mais xam nga soo gis ñuy def statut yooyu la ñuy def statut. waaw xam nga c'est parce que ñoom ñoo bëgg lu vulgaire rek moo tax booy bi ñu favoriser ko. buñ la waxee li koy suivre ci ay personnes doo ko gëm. te ñi nga xamante ni waxul dara lu dul tey ma wane ruube mu def taatu neen tey ma wane ruube mu tëddee teg keneen te
man bu ma wanee Fatou man du ma gis du ma simmeeku sax faf man may gis baalu mukk ci àdduna man sama image bu ñaaw doo ko gis ci àdduna parce que man non mënu ma nekk Baye Fall ba pare nekk di def affaire u manqué yooyu man du ma ko def du ma ne nag kenn du simmeeku mais nag il faut soit comme prudent de simmeeku waaw mais ak fi nga simmeeku fi jara simmeeku rek waaw fay lamp ya fay vidéo yi nangu téléphone yi waaw boo kon yaa ngi simmeeku mun Rouba yaa ngi simmeeku te ñàkk de mun te ñàkk yaa ngi kii gis nit ngaa ko li ma ko doon tere mooy bàyyil génn jéer rek def sa bopp baat loolu dip benn njaago la bu ñëw di def rap mais vraiment am na fu mu ko yóbbu quoi